Assalamualaikum. Man ma ñew di waxtaan ak yeen ci garab bu ñu wax hydroxychloroquine. Dañ di nivaquine la. Bo xamné légui xam nañ né garab bu baax la pour mëna fajj maladie am COVID-19. Way na xam xam biñ ci am dess na yeneen jangat bi ñu wara def pour ñu wax té fekk du am ben wéranté né garab bu ñu wara jox ñëpp la. Way ñun bi gisé né garab bi loram xaméwuñ ko lolu né du bari ñu né il faut ñu essayer ko suñu maladie bé xam ñom ñëpp ñu nangu jël garab bi commencé nañ jël garab bi té ñu ngi ci am résultat yu baax su féké nak dem nañ ba nga xamné gis nañ né garab bi aussi kenn amu ci lum ci jambat ci lim ko indil ci lo xamné mom bëgg ko su bo wa dañ ci yok benen garab bu ñu wax azithromycine waye garab bobu du COVID-19 rek lay fajj amna ño xamné sa ñoko gëna soxla malade COVID-19 ño xamné garab bi daf ko soxla pour seen dund ñu ñak ko am danger la pour ñom kon bok il faut ñu moytu di jël garab bi diko denc ba nga xamne ñoñu dootuñu amati garab bi kon lool da la leen doon wax bu leen jël garab bi te bindaluñ leen ko ci ordonnance te bu leen dem pharmacie di def li nga xamne garab bi dina manki ci dëkk bi jara ngeen yëpp.